jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek coowal suuf yu lëmbee dëkk bi nag kii di Idrissa Seck rek ñu ngi ko cay tudd Abdoul Mbow Pape Diop ak ñeneen ginnaaw mbir mu nu mel nag ñeneen lu toll ci fukki hectare ak ñett rek jot na ko caa am te dëkk ba nag ñetti hectare képp moom moo ca des ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek kii di président de la république doon na ko amal ca diwaan bu Mbour kat daal nañ cay tudd ay homme politique ak ay homme d'affaires yoo xamante ne rek ñoom ñoo toog ci yooyu les suuf mu nekk ay dëkk yu yees yoo xamante ne rek jàppee nañ leen ville lu ci mel ni Thiès Fandène Noto Kër Mousso waaye nag ñu wax ne rek jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu urbanisme ak directeur des domaines moom ci jëmmi boppam rek moom moo doon séddale boobu les suuf wuute nag ak li xew ci diwaan bu Mbourkat ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fa daal di am ay hectares yi hectares lañ fa daal di am mbir mu nu mel nag jamono ji mu nekk loo xamante ne kenn mënu cee xalaat ndax justice sociale ci jëmmi boppam rek ak droit bi nga xamante ne am na ko ci askan wi moom ci jëmmi boppam rek rawatina ci diwaan bu Thiès nekkul benn yoon loo xamante ne rek ñeneen ñi nag mën nañ koo am lu toll ci fukki hectare ak ñett rek la ci daal di am te boobu le dëkk ñetti hectare jamono ji mën nañu wax ne moo ko fa des te jamono ji nag amul kenn koo xamante ne rek am na ci xel mu dal ginnaaw bu mu yeewoo ba gis li fa xew jamono ji askan way yeewoo ca diwaan bu Thiès ñoom ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkku rek ginnaaw bu ñu doon présider ab destiné ñeel boobu le dëkk ñoom ci seen jëmmi bopp rek ne leen daal yëf yi daal du jàll tey du jàll ëllëg ci ab déclaration bi nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Faye jot na koo amal ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ne doon na ko def mu nekk nag ab curiosité maanaam daal ab dañ kumpa dëgg rek ci ñenn ci politiciens ya diwaan bu Thiès ba tey bés bi nag daal na ci ubbi ab enquête ne daal am na ci ñoo xamante ne ay homme d'affaires yu ñu xam lañ yu siiw lool am na ci ñoo xamante ne nag ay guide religieux la ñoom ñëpp rek ñoo séddoo boobu les suuf kii di Bassirou Diomaye Faye nag doon na wax ne Idrissa Seck ci jëmi boppam rek am na nag lu toll ci fukki hectare ak ñett borom matricule TFNKM bu 27 moom ci jëmmi boppam rek jot na am lool bu fekkee ne rek bu dee kii di Pape Diop moom tamit nag mu ñëw rek en deuxième position moom matricule TFNKM moom ci jëmmi boppam rek jot na am lu toll ci fukki hectare ci même zone boobu bu dee Abdoul Mbow moom matricule TFNKM 117 jot na am nag lu toll ci benn hectare waaye nag am na yeneen tur yoo xamante ne rek jot nañ leen caa tudd ku ci mel ni Youssou Ndour Ami Ndiaye ñii bi ak ñu bari ñoo xamante ne rek jamono ji nag daal dinañ leen tudd ca coowal suuf mu mel ni rek autorité yi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekkoon leen neex rek la ñu pasaree suñu suuf si mbir mu nu mel nag moo daal di xew foofa ca diwaan bu Thiès ñu dippee nag Mbourkat mu nekk nag suuf soo xamante ne rek ñu fi nekkoon ci gouvernement bi daal ñu leen neex lañ ko séddale mel ni rek partage ji gâteau nag lañ ko doon def waaye nag kenn jiituwul ca kii di Macky Sall mi nga xamante ne ku sëqat rek mu def la ab suuf mbir mu nu mel nag dem ba jur coow rek ci askanu Sénégal yëpp mbir mu nu mel nag la ñu nemmeeku ci yeneen régions yi lu ci mel ni ci yeneen dëkk yi ci mel ni Mbour ba ca diwaan bu Thiès bi nga xamante ne rek jamono ji kenn demul mu des ginnaaw rek buñ ne ville yu yees yi nga xamante ne rek moom moo fa jot a judd di Fandène ak fi nga xamante ne rek moom mooy Kër Mousso ba ci Noto Macky Sall ak nguuram daal nu ko neex rek la doon séddale boobule suuf ginnaaw séddale ba nag ma nga daal di door foofu ca diwaan bu Kër Mousso kii di Idrissa Seck nag am na ca fukki hectare ak ñett Pape Diop am ca fukki hectare Arona Dia am ca fukki hectare Youssou Ndour am ca juróomi hectare Antoine Diome daal di fay am juróomi hectare kii di Augustin Tine am na fa juróomi hectare Jean Paul Diaz am fa juróomi hectare Cheikh Omar Anne am fa juróomi hectare ki nga xamante ne moom mooy Ami Ndiaye ñibi am fa benn hectare Abdoul Mbow benn hectare Kalidou Waga moom dafa mel ni rek moom suuf si daal di ñëw am fa fukki hectare ak juróom-ñaar mu nekk njuuj njaaj yi nga xamante ne rek état bu Sénégal te leeru ci eeru Macky Sall daal di lay séddalee noonu nag suuf si nga xamante ne rek askan wi ñoom ñoo ko daal di moom mu mel ni rek jamono ji nag coow li daal di leen kurru te kenn waralu ko rek ku dul kàccoor bi du samay kàddu nag ginnaaw rek analyse yu am solo yi nga xamante ne rek journaliste chroniqueur bi nag di wéy ci turu Pape Sané moom moo daal di fësal boobu les liste mu mel ni rek kii di Macky Sall nag yematul ci lubal suñu xaalis waaye nag lépp loo xamante ne rek suñu suuf la woon nag daal dina ciy teg loxo daal di koy séddoo ak ay ñoñam mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek jamono ji mooy jaaba jonge ci réew mi jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar